salaamaaleykum. maaleykum salaam. sant yàlla bu baax. ñooy maso bu baax a baax di la jaale lu ñu bokk nan nga yëgee décès bi. waaw ni ma ko yëgee gannaaw ba ma ko jaalee également samay collègues mais di ko jaal Sénégal gi yëpp comme man équipe fajar laa bokk bi 4 heures du matin jotee ci la ma Mantulaay ci bundooy ne ma Mambé yëgoo dara boobu maa ngi sama kër di préparer pour ñëw liggéey si ma ne ko lu ma yëg mu ne ma yëgoo dara ma ne ko non yëguma dara comme moom xam na ne man moom lépp man lu bari mën na xew te man maay mujjee yëg mu ne ma dara ma ne ko non non mu ne ma waa ok tout à l'heure mu ne ko Mantu lan moo xew mu ne ma non tout à l'heure mu ne ko ok ma sangu après jël samay bagage ñëw télé ba ñëw booy dugg sa connexion di activé parce que taal ma woon sama kër sama connexion bu ñëwee connexion wifi bi activé ma gis Yacine Seck envoyé ma message jox ma info ma ne ko Yacine looy wax nii ma ne ko leen na ma ñuy nekk ci TikTok bi di tàggewaate moom la quoi mu ne ma Mambay dëgg la de ma ne ko looy wax nii mu ne ma dëgg la ma wàcc fekk Mantulaay kii ma ne ko Mantu kon li nga ma doon wax mu ne dama xam ne yow dof nga yëgoo dara moo tax waxuma expliqué wu te yaa ngi ci yoon da ngay dawal moo tax waxuma la dara mais lii moo am mais affaire bi nekk jëlee ma kaw nekk lu garaaw loo xam ne xaaruma ko woon te kenn mënu ko woon a xaar parce que ñi ngi doon dañuy déggante ci liggéey bi surtout côté commercial mais également ci liggéey bi ma doon def man lépp lu ma doon wax ci wàllu liggéey bi moom laay waxtaanal du ma la wax noonu sama portable ay message ak fi ay message vocaux ma ngi ci ñuy waxtaan lu bari ci liggéey bi moom du yem rek di la coacher ci liggéey bi mais également yow nit ki da lay coacher yow sa image ci lu bari quoi loo xam ne mën nañ ko wax lu ñu mënul wax ñun ñoo ñàkk en tout cas ñàkk nañ njiit boo xam ne na mu daan manager boîte bi amul di ko manager si façon bu extraordinaire donc D-Média ñàkk na borom këram certes ñàkk na muy Bougane Gueye Dany ci moment bi nga xam ne yittewoo na ko woon lool D-Média tamit ñàkk na ci moment bi nga xam ne yittewoo na ko ñun ñàkk nañu si moment bi nga xam ne yittewoo nañu ko. dégg nga gis Bougane Gueye Dany. waaw sànq maa ngi woon ci kaw jot nañu gisoon. j'espère que ni mu dundee affaire bi. waaw ni mu dundee xam naa boo leen ko laajee dina leen ko wax mais comme ku mu doonoon mi ngi jéem a dëgërlu tu sens que ne nga moom nag moom jàmbaar la Bougane jàmbaar la mais tu sens que ne il est affecté parce que ku doy ni Momy Dany ak li mu doon jariñ si Bougane Gueye Dany ku mel noonu bu wàññeekoo ci yow boo nee affecté wu la it da ngay wax la neex te ku xool Bougane di nga xam ne tey jii lu rëy jóge na ci moom man ma yéegee ci kaw gis ko xam naa ne kii lu rëy jóge na ci moom mais sant yàlla rek yàlla bu ne waaw ku ne dee da ngay sonal sa bopp te yàlla kenn du ko jox moom. depuis 2014 mu nekk directrice commerciale Sen TV ana yan jikko moo la gënoon marqué si moom. discrétion Momy ñu bëri biñ xamee ne kii mooy Momy man sama genre gi biñ tuxoo fii 2015 daay doo xam ne kii mooy Momy te pourtant yàgg na romb yàgg na ma nuyu du benn bu dul ñaar nuyu na ma bu rombee ma ne waa ki ma taxawal kii kan la mu ne ma kii mooy Momy du benn bu dul ñaar man bi may def appartement 221 fii lañ ko doon tourné ci kaw ci këram daje nañ fi 2 fois mënumaa xam kan la à chaque fois moo may wax ne man la madame Dany Gueye benn bi ñoo bokk ascenseur ma sëgg rek def nii moom mu dugg mu ne ma Mambay ça va ma nekk ça va mu daw ba si ak mu ne ma c'est Momy Dany Gueye ma gestu nekk xam nga kafre parce que discrétion bi nekkoon ci moom humble simple sincère ci relation diggante nit ki elle est juste humaine teraanga daf koy defal nit mënoon na ne kii sama employé la rek weer bu dee laa sekkax moom man Korité bi passé biñ ne 5 jours restés xaw ma une semaine damay wàcc di jël sama caabi oto ci vigile bi mu ne ma am chassé bi yaaka moom ma tijjil muy jasneer bu bari mu ne ma Momy moo la ko fi bàyyil ma génn gis étiquette bi mu ci def Momy Dany Gueye ma envoyé ko message ma ne ko waa mais lii la nii mu ne ma noo yaaka moom ma koy remercier mu ne bu ma remercier waay lii yaaka moom xam nga kooku mi ngi sàmm diggante nit ak moroomam du nekk sa diggante sa employé ak employeur bi déedéet diggante nit ak moroomam te dafa doon waajal boppam parce que nag def lu baax boo koy def te nga xam ne ëllëg lu baax loolu moo lay fekk sa bàmmeel boobu yaa ngi waajal sa bopp te Momy lu baax rek lañ ko xamal si la doon dox jërëjëf. yàlla xaaree ko àjjana si bàyyi ko si. allahumma amiin yàlla bu ko ca jiitu si bàmmeelam jërëjëf.